يقفى مواسمه يرجو من الله عون الخير موقد طفلي يرجو يرجو من الله عون الخير سيد الحاج مالك يرجو مولانا يرجو من الله عونا غير متسم يرجو من الله عونا غير متسم يرجو من الله عونا غير متسم. جزاكم الله عنا خيرا. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. xanaa jëfe ndigal rek al imtisaalu laa yadur. Sëriñ Mansour moo ma ñaan ni ma na nga jël kàddu lu mu gàtt-gàtt nga wuutuma ci. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñépp di leen boole baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen ndokkeel di leen ziyaara ci guddi gën ji mbindéef muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. képp ku ronu tànt bi ci barkeem boo fi jógee yàlla na sa aaju faju. ku fi indi jàngoro boo ñibbee yàlla na nga wér. ku fi indi jaaxle boo ñibbee yàlla na dañ. attan na ko moom sang bi. waaw loo ko sëf rekk attan na ko. ku fi jóge yàlla na sa lépp jag. ma dale ci suñu sang yi fi teew muy waa kër yonent bi. ñu ngi leen di ziyaara di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñépp di leen bége bokk gi ñu bokk ak ñun seen guddi maam gile. di nuyu nag ngeen baal ma Cheikh Mouhamadul Mansour Abdoul Aziz. ñu wax ñépp xam nañ ko waaye man am na lu ma xam ci moom. dañuy wax ni bu ñu nee diwa baax ñu ni ndax mbokk yaa ko wax. waaye waxuñu ko nag pour rafetalal leen jataay bi mukk mais looloo am nit ku baax la. man de suma sañoon mel na moom. waxoon naa ko fii loolu lay répété waat te wax dëgg yàlla baaxuma waaye jomb naa di fen nag ak wax lu ma gëmul jomb naa ko très sincèrement. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la béggee saa bu ñu bokkee ak yow jataay jàngaat lu bare ci sa ay jikko yu tedd kon ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay. réewum wolof lañu nekk moo tax duma ci guddal ci wàllam waaye moom xam na li may wax donte le bëggu ko sax waaye looloo am. xam nga li gën a neex mooy seedeel nit yàlla ni dëgg la malaaka yi ni dëgg la yow itam nga xam ni dëgg la. ndax maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. te am na loo xam ni nit ki war na ko jomb. si Malick nit ku baax nga. ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay bëgge saa su nekk. di nuyu son excellence di sama sëriñ Cheikh Ahmed Tijani Abdoul Aziz. yàlla na ngeen ñu yàgg wéttali ñu yàgg topp seen gannaaw. ngeen wutu fi seen mag di seen sëriñ muy sëriñ Babacar Abdoul Aziz. wutu fi Cheikh El Hadj Malick Sy Abdoul Aziz maa nga fa woon démb yàgg naa fa trop.
ngeen wuutu fi suñu xalifa général de Tidiane muy Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour yal na leen fi yàlla yàggal ba ci kanam di nuyu suñu bopp mooy suñu mbokk yi tedd yi jóge Touba man Touba baa nga fa jëkk a dem en 1978 ñu nekkoon Maroc nekkoon nag ñaari doomu Cheikh Mbacké Gaynde Fatma muy Serigne Youssou Mbacké ak Serigne Moussa Mbacké ñoo daan bokk néeg suñu jëlee feet ñoo daan solondoo ay yére en 78 bi ñu ñëwee mu tombeek gàmmu Serigne mu tombeek màggal gu ndaw gi Daaru Quddus sa mbàppa ni ñu nañu ànd ak Youssou Mbacké dem fa te lu ko jiitu pour wax leen rek ci rafetal googu ñuy wax sëñ Mbacké Soxna Lo boobu laa ko jëkk a gis mu ñëw ànd ak maamam Abdou ñu bokk vol bokk hôtel bu ñu dal hôtel Casablanca lañ ko daan tudde boobu mi ngi tudd Hyatt Regency actuellement bi ñu fa wàccee ba ca ëllëg sa ñu ñëw di seet si sa mbàppa bi ñu nuyonteeg moom mu jàmmasanteeg ñoom tuuti mu ni ma ndax xam nga sëriñ Mbacké Soxna Lo ma ni ko déedéet mosuma woon déggu turam xaw ma ko mu ni ma doomu sëriñ Cheikh Mbacké la sama sët la ñoo bokk hôtel bu ñu dal demal nga laaj ban chambre la nekk nga dem fa nuyul ma ko ni ko maa ngi seet naka la fanaanee ba ma yeggee nekk étudiant maa ngi takk ay caq sol torpedo yu kenn xamul ba ma yeggsee xam naa sëriñ bi ni ma gisee mënul woon xalaat ni kii doomu maamam Abdullah waaye étudiant laa nag ma ñëwee ma jaar ci suuf ci réception bi ñu ni ko am na ku lay seet ku tudd Habib Sy mu ni ne leen ko mu ñëw ñu wax ma ban chambre la ma yéeg dama yéegee maa ngi ko fekk mu sol turki dara njaareem yooyu bu weex bu mu ne kàccet bunt bi ma jox ko loxo mun ma ah yow na nga tudd ma ni ko man Habib laa tudd mun ma na nga sant ma ni ko Sy mun ma ah sama doomu maam nga ma ni ko waaw mun ma ah yow de tey laa la ma sa gis ma ni ko dëgg la Mbacké ñu àgg ak man ba ci néeg bi mu ngi jëloon benn suite ni ma naa toog ci lal bi ma ni ko duma ci toog bàyyil ma toog ci fauteuil bi rek ma toog tuuti ñu waxtaan ma wax ko li ma sa mbàppa yónni ba may dem mu xam nga étudiant bu yorul dara maa ngi yaakaar nag parce que sa mbàppa ñëw na moom xam naa ni nañu am moom waaye ndolleent it wàññiwul dara ci booba jamono sëriñ bi jóg ci armoire bi yóotu xaalis daal dafa nëkk rek jox ma man jotuma sax déglu tontu ba ndax ba ma demee ma wax ko sa mbàppa ni ko gis naa ko wax naa ko ba pare waaye sëriñ bi may dem mu tegal ma ci ni ma bëgg naa de bi yoon bu ngeen ñëwee Sénégal nga yegg si màggalu Daaru Quddus loolu indi sama demu Touba ma ñëw wax ko sa mbàppa ma ni ko nag jox na ma xaalis de mun ma yaa ko moom ba pare tegal ma ci dara ma dugal ci sama poche ndànk ni sama xëy tay bi moom neexoon na fa tabarakallahu ñu dalal leen seen kër Anta Samb bii doon wax nit ku baax la lii waxu kuy defar la kon sëriñ Abdul Ahad ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay Mbacké di la wax ni fii bu fi yemoon sax mën nañu tas jàng yi yàlla xam na ko ndax ku fiy gor rek sa xol sedd na ndax fi réew mi toll yu mel nii la kenn déggatul ndax wax yu ñaaw ak saagante te bis bu ne ñu tànnal yonent ñu tàntal yonent bi est-ce que jarati na ko kon tiim gor lu ñaaw lu ne nga yàq ko te xamaloo ko dara moo moytuwul moo la gën fuuf kon yu mel nii sëñ Xaadim Awa Ba wax na ko léegi maa ngi koy nuyu sëñ Bas wax na ko léegi muy loo xam ne lu dëggu la yu mel nii nit ñi dañ koy namm ndax bu ñu fi jógaatee sax amaat yaakaar seen xol féexaat ñu nuyu délégation bi ngeen àndal yépp jóge ca ku tedd ka di Sëriñ Muntaqa man dama koy tuddee néewi wax te day jëf mu rafetal lool nag lu xew rek
ñun ñu ngi koy topp ci réseaux sociaux yi yàlla na ko fi yàlla yàggal mook mbokkam mi di sëriñ Babacar Mansour ba li ñu donné ci seen maam yàlla na yàgg ci seen loxo te ñu ànd kook ñoom ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. di nuyu sama jarbaatu bopp mu ngi nii toog di sëriñ Sam Bousso nekk ku baax bëgg mbokk lool woyof lool bi ma gisee léegi daf doon xuloog man mu ni ma daaw lañ fi daje nga commandé loo ma ay dàll ma commandé ko daaw ba ren ma lay wër gisuma la ma ni ko mbaa maye woo ko mun ma maye naa ko ma ni tab noonu lay def woo ni ko nag waaye du la wàcc defaraatal yeneen rek te wër ma rek moom itam ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di nuyu bu baax a baax Serigne Cheikh Tidiane Sy Mouhamadul Mansour moom itam ñu ngi koy nuyu di nuyu rakkam yépp parce que damay bañ a guddal guddi na ba pare te il est 4 heures et quelque waaye su ma tuddee Cheikh képp kuy njabootu Cheikh Al Hadj Malick tey sët rek bu ma ko tuddee jàppal ni tudd naa ñépp di nuyu bu baax atam Mouhamadul Mansour Lo moom itam mi ngi fi Sëriñ Babacar Habib mi ngi nii toog sànq ba léegi mi ngi naan ma dafa am benn kii bu ma war a def ma ni ko toogal man ndigal lañ ma jox waaye yow maa lay jox ndigal ndax yaay sama rakk kër gi noonu rek lay demee di nuyu bu baax itam jigéen ñi maa ngi gis sama jigéenu bopp muy soxna Farsi Abdul Aziz ak sama doom ji di Aminta bu suñu mag maam Ousmane Habib ndeysaan ba ma koy gëj a gis nii la toll léegi laa laaj xalifa ma ni ko waaw kii du sama doom jama gisoon ay at a ngi nii yaa Aminta bu maam Ousmane mun ma moom la kay ma ni ko ndeysaan xale màgg na di nuyu ay bàjjanam Fatsi Habib mu ngi fi maam Fama Habib mu ngi fi soxna Lalla Ñang mi ngi fi soxna Umu Kulsum Abdul Aziz di seen rakk mi ngi fi wax nañ ma ni soxna Lalla it mi ngi fi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu kilifa yi ñu bokkal jataay bi te yàlla jox leen cër yi ñu amee ay ndombal tànk ci réew mi soxna Awa Kan nee nañu mu soxna Awa Kan mu ngi fi soxna Émilie waaw soxna Émilie kooku moom sama bos la moom Habib Siban ma tontu ko Habib wala baax na pour wax leen mbégte rek la lii rek lañu xam ñun yàlla xam na ko bu ñu dajee yii ñuy waxante ci suñu biir parce que mbañeel kenn sañu ko wala wax safaan ci sa morom ndax Maodo tax kon Serigne Mansour waxoon ma ni ma naa waxtaan tuuti waaye sama waxtaan dama koy gàttal lool ndax farata piir du gudd Serigne Bachiru Xaadim Awa Ba bii wax na fi loo xam ni bu dul woon ak ndigal dama naan mu ñaan rek ñu tas ko parce que damay wax ni yii yëpp rafet na jekk na waaye léeg-léeg ma dem ci tànt représenté Tivaouane fekk fa ku jóge Touba ma bàyyi koog yëf yi jot na ma dem Touba fekk fa sëtu sëñ Touba ñu génne seen loxo ci yëf yi bàyyi koog Habib wala Mansour wala Cheikh ci waxin Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na l'islam bi bala muy dox dëgg nga dem ci jàkka ji ñu ni kuy jiite tey ñu ni médecin bi mooy jiite wala politicien bi mooy jiite dégg-dégg la laaj waaye dëgg la suñu waxtaan du weesu jikko yonent bi mbokk yi ñaata gàmmu mooy am Sénégal ñaata takkusaan mooy am Sénégal conférence yi ñaata la kaamil yi ñaata la dañ koy jàng ci jàkka yi màggal yi ñaata la te jikko yi soppeekuwul est-ce que jarati na ko ku nekk yaa gën a xam sa bopp ku nekk yaa gën a xam sa bopp waaye dama jàpp ni lii di xew ci réew mi ba léegi ci
yennati wax yooyu dégg kàddu yoo xam ni Sénégal mësu ko xam Sénégal mësu ko xam maa ngi dégg léegi ku ni réew mi ku nekk yaa ngi bàyyi xel ba kenn ñemeetu la wax ku noppi ndax yàqkat xamuloo li xew lu mu leen jaral pour ñu yàq mu jaral la yow nga defar ndax bu ñu leen bàyyeeg société bi àdduna tukki kon mbokk yi jikko yi nañ ko defaraat sëñ Bachir wax na léegi ni yàlla taggul yonent bi ci jikko ci juddu taggu ko ci xam-xam wala askan waaye daf ko tagg ci wa innaka la ala xuluqin azim moom la Cheikh Alxaaji Malik di wax ni naruumu thanaa al Mustafa baadama ata thanaaun min alhaadi alayhi jamilu kon mbokk yi ku ne xam na li may wax ni moo am kenn wóolootul kenn jabar wóolootul jëkkër jëkkër wóolootul jabar doom wóolootul baay baay wóolootul doom rakk wóolootul mag mag wóolootul rakk foofu la ñu toll te koo wax mun la yàlla baax na Sénégal ñi fi tëdd jàmm rekk a fi am man leen ñàkk xam yàlla dëgg mooy wax jooju ndax ñu baax ñi def nañu li ñu war a def liggéey ba bàyyi fi yàlla rus leen ñun nag ñooy wax ba kersa googu yàlla dindi ko suñu digganteeg ñun def lu mu bëgg a def te fekk mag ñi ñaanoon nañ ko démb kon nañu delloo ci xel yi di yéenante jàmm mbokk yi su ma gisee Cheikh Tidiane Cheikh Abdoul Aziz muy sama mag di sama kilifa mu wóor ma ni lii ma wax ci Mansour tey jii su ma demee sama néeg dinaa tëdd nelaw est-ce que nit ñi gëm nañu est-ce que gëmuñu yitteelu ma waaye gëm naa ni yaalamu xaainatal ayuni wa ma tuxfi sudur te moo di jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu toujours ma wax ko ni jamono bi ñuy dund ku yabu bàyyil seedeloo nit ñi ni nga mel ak ñoom jaratu ko parce que réew mi jikko yi yàqu na ba toll foo xam ni koo wax mun la day wax rek comme ñëppay wax nag nga seedeloo ko ki dul wax moom boo ñëwee ëllëg mu ni la iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba mu jeex takk waaye njaburu doomu aadama yàlla jox ko ni ko iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba mu nekk fa di weddi ba tey yàlla ni ko nag al yawma naxsimu ala afwahihim comme noonu la wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun bu ñu génnee naan wa qaalu li juludihim lima shahidtum alayna qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay wa huwa xalaqakum awwala marra wax ji jeex pour wax la njaburu doomu aadama kon jikko yi la ñu bëgg ñu delloo siwaat ko tant bi ku fi jóge ci ñi ma ko sañ a wax dale ko ci man mii di wax man sama bopp laa koy doore seet ba xam ndax li ma doon wax fan laa ci tollu man ba pare ndax ataamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaaba afala taaqiluun jikko yooyu fépp la feeñ ci société bi tuumaalante yàqu gor ba mu jóge fa faatu nga yaakaar ni rëcc nga mukk ci àddina sosal gor ci loo xam ni wóorul la fekke woo ko xamuloo ko man Sénégal dama dem ba mu yàgg billahi allazi la ilaha illa huwa man li ma leen di wax nii loolu laa gëm téléphone sax des na tuuti ma pare ci jox ko sama njaboot wala ma sànni ko ca àll ba léeg-léeg ma dajeeg nit mun ma sëñ bi yow neexoo jot dama lay woo ba sonn ma ne ko man liggéeyewu ma Sonatel boo ma jotul bàyyil ma message parce que ku dul tëj sa téléphone doo jóg ci naqar ci waxin réseaux sociaux yi nekk fi amee deru gor ñi matin midi soir bërki démb dama génn def benn waxtaan ci ay mbokk ca Parcelles Assainies
bu ma ca jógee am na commentaire yu ma gis ku nekk libre nga wax sa xalaat waaye sos nag jaru ko fi moom ak nettali géntu jàmbur jaru ko fi kon mbokk yi nañu delloo ci xel yi jéem a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax maa la bëgg ju àndul ak jëfe moom jaru ko qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allahu wa yaghfir lakum dunubakum yonent bi daawul fayu lu ne wan nañ ko ko ca makkatal mukarrama ba génne ko ca biti dóor ko ba tànk yi new yi jibril ñëw ni ko sang bi yàlla nee na loo bëgg ci ñii jox na ma ndigal loo ma wax rek ma def mu ni ko neel sama boroom dañ ma xamul rek moo tax ñu may def lii ñu may def waaye buñ ko xamoon duñ ma def nii ولكن من كرم مصطفى لولا النبي رسول الله لاخترم بالله بلا خشبين ولكن من كرم jërëjëf waxtu wi dafa dem Mouhamadul Mansour ñu ngi lay nuyu Mbay di la jox sa wàccuwaay di la bëggee fu ñu toll suñu bàyyi ñu am yépp ànd nga ak ñoom kon ñun cër rek lañ la ameel maa ngi lay wax léegi ni la yàlla nga gën a gudd fan parce que sa wax ji ngay wax àdduna di ci jariñu yàlla na la fi yàlla déggal ba ci kanam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sagu Sénégal nga sagu këru diine yépp nga foo toog ñépp bëgg kon ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax Mbay di bëggee di la bëggee lool di nuyu suñu mbokk waa kër maam Ahmad Baro Jigéen ñoom itam wax nañ ma ni ñu ngi fi ko xalifa Jigéen sama papa moo ma ko wax ma ni yonent bi daawul fay yonte fii nag koo wax mun la tey lay xam ni maa ko gën a nekk mbaam kon mbaamay bari rek bu la mbaam weqee nga fayu yaag moo ma yem di wal yaafu wal yasfaxu alaa tuhibbuna an yaghfira allahu lakum am na ku jàng léegi alquran foog naa xale bi doon ubbi la fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lam faddu min xawlik kon nag faafu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amr fa ida azamta fa tawakkal ala allah waaye ku ma def la bu yàggee defantey bare rek ñépp nekk li may bañ a tudd faaf nañuy yaatal dënn yi man ci sama bopp laay wax Haj Malick Sy Maodo ñépp nee nañ Habib Sy dafa tàng man loolu la ñuy wax man leen su ma ko defee de tàng de safara lañ ko xamee xanaa ñu jéggal ma ko rek waaye de Haj Malick dafay faral di waxtaan ci biir ay waxtaanam yépp ma dégg mu naan gaaw a mer ma dellu bés sama néeg ma ne Maodo est-ce que du man lay waxal ça fait des années maintenant ci laa commencé nag di jéem a seet ma ni Maodo moom man lay wax moom may commencé di jéem a seet nu may wàccee sama tempérament boobu sama doom bii ma àndal sama turandoo Papa Abdou bi mu gënee nekk xaleel dañu ànd dem ay numaa di maag moom ñun rek ci biir bâtiment bi mu nekk xale bu tuuti ma defaral ko mu lekk ba pare di daw nag ci biir néeg bi lu mu laal ma ni ko bàyyil mu taxaw ni ma papa yow kenn mënul wër sa jàng ma ni kii yàllaa ko yónni mais waxtaan loolu la boo jógee ku nekk seet ba xam wax ji lan laa ci moom waaye tey sëñ bi la mu wax lan la fi nit wax lu yonent bi waxul woon ñu ne koy dégg nañ ko lu ne da ngay jékki-jékki ñibbi sax ñu naan jàng ya ni mu neexee nga laaj ko ci lan lañ doon wax du la ko wax gàmmu gu neex fu ngeen ko mës a gis xanaa ay lekk ya tey neex ñi sant Ndaw ak Njaay ak Jóob waaw waaye mbokk yi pour wax leen rek ni leen fii réew mi tollu nañu ñaan yàlla te jéem a boolewaat suñu bopp ànd nekk benn ñun ñépp ñu rafetal wóolonte yéenante jàmm waaye saa boo jógee wax lu rafet dajeeg
sëriñ Sam Bousso jox ko loxo mu jox la loxo nga wax li ngay wax ak moom mu bég lool jàpp ni li nga wax dëgg la te bu la wanee gannaaw nga jam ko paaka yan nañ ci yàlla musal. ñu ñaanal gouvernement bi xam naa léegi ñu ni politique atina Sénégal dëkk bu jafe la fii mësuma gis réew mu mettee ni Sénégal jafe ni Sénégal réew mi lu jafe dunde la ku ci bëgg ñaar boo jéemul jóg ak pexe doo ko am mooy xaalis booy dunde ak yàlla booy fekki ëllëg parce que fii dañu bari waxtaan am jot Sénégal bari nañu wax am nañu jot mën nañoo wax lu leen wóorul ku yebu fatu rek léeg-léeg ma toog génn sax ci mbedd nit fekk ma ci voisin yi nuyu ma ni ma ah sëñ bi kañ nga ñëw ma ne ko maa ngi fi woon di kan ngay dem kan ngay wéttalikool ku dul yàlla yàlla rek a jara wéttalikool parce que nit ñi toll nañu foo xamante ni bii yal na ma yàlla baal ci ñi ma ko sañ a wax poson saxaleen tane mas naa dégg Pape Malick Sy mu ni sëñ Babacar Sy waxoon na ko sëñ Abdou rahmatullahi alayhim jamian ni ko na nga fexe ba sa papa diw ak diw bu ñu ma fekk seeti ci kaw parce que bu ñu ma fekkee ci kaw rek sama bés yàqu jàngoro booboo gën a bon kon mbokk yi nañu kenn ku nekk na nga nafaraat sa bopp ku nekk xam nga li nga baaxle nga sant yàlla ku ne xam nga li jagul ci yow nga jëm ko jagal ñu yenente jàmm surtout dafa mel na ñu ngi noddu de ah sëriñ bi man kat bëggoon naa wax lu ko ëpp sax waaye jataay bi ak xataay bi rek moo tax si Malick doon bëgg a jëfe ndigal si Malick ndax yéen bu ngeen toogee ñun amuñu kàddu man loolu lay dund insha allahu taala ci kàttanu suñu boroom yàlla na leen fi yàlla yàggal Mouhamadul Mansour ñu ngi nuyu daayira bi tamit ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay ci Mouhamadul Mansour bii ndax lii ngeen di def ci côtéem ñun ñii la waroon kon bu ngeen ñu ci wuutoo ñu ni leen jazakumullahu anna xayran sëñ bi bég nañu bu baax a baax yal na yàlla yàggal la ci kanamu njaboot gi ñu yàgg fi ñëw ak soppe yeeg xarit yeeg mbokk yeeg ñépp ñëw di la fekk si ci bis bi nga di ko taxaw ñu di ko ànd ak yow ba mu yàgg yal na ko yàlla def yàlla defal ñu jàmm ci réew mi tappe xol yi ni ko góor gi daan waxee ndax coow li bari na ci anam yépp nag ci politique bi ci domaine boo dugg coow li bari na yal na yàlla delloo si sago yi raxas xol yi ba ñu toog waxtaan parce que Sénégal loolu rek moo ñu mën a dimbale amul leneen yàlla bu mu nekk suñu mujj daje yàlla bu mu nekk suñu gàmmu hada wa billahi tawfiq wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kum salaam wa rahmatullah. waaw sëñ Bas yuru nee na mi ngi nuyu sëñ Habib Sy nee na da nga ko woon gannaaw moo tax jotoon gis ak sëñ Sam Bousso mi ngi leen di gërëm leen sant balaa ñu jox ak Moussa Fall Aj Mansour nga liir liste boobu. jërëjëf Samba waa Zawiya bu Ndar ñi ngi fi am na délégation bu mag tamit bu jóge Wakaam ki ko jiite di El Hadji Kébé Diop préfet Jibi Diallo moom it teew na ak El Hadji Sam Bousso ak sunu sëriñ Habib bu sëriñ Mansour borom daara ji ak El Hadji Mansour Lo ak Pape Souley Mbay doomu El Hadji Rawaan Mbay am na délégation bu mag tamit bu jóge Gàmbi El Hadji Modou Ndaw ànd na ak El Hadji Maam Seet Njaay ak soxna Ami Leet ak Yusuka ak soxnam Sira Fuun ak soxna Marème Si waa diaspora bi tamit ñëpp ñëw nañu
loolu moo doon liste bi nga xam ne jox nañ ma ko. Pape Matar Kébé ñoo nee na ñoom bu ñu demee Gambie foofu la ñuy wàcc ñoom si ñoom Modou Ndaw ak soxna Amilet ne ca hôtel Paradise nem xalifa bi sax ci boppam foofu lay wàcc ak njaboot gi yépp di nuyu tamit sunu papa di ko ziyaara